xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. premier ministre bii di Ousmane Sonko amati na ndam ci kanamu opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba gouvernement bi amalee ay audit jëmale ko ci finance publique bi ci réew mi di Sénégal daa génnoon amaloon akub langage de vérité daal di xamal sénégalais yi que ne régime président Macky Sall dañ daan amal falsification de chiffres budgétaires. ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko amale woon li ni mel nag waa opposition bi yëpp dañoo génnoon daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko warut woon a amal langage de vérité boobee ndax li ni mel day sabab partenaire international yi doon liggéey ak réewu Sénégal te ñu mel ni que Banque mondiale ak FMI dootuñ nangoo liggéey ak réewu Sénégal. kàddu yooyu waa opposition bi du daan yëkkati nag kii di Zili Valaski di secrétaire général bu FMI daal dinay génn yëkkati ay kàddu yu waroog yu opposition bi daan yëkkati ci réew mi di Sénégal ndax kookee di Zili Valaski ne lu leer ba am moom mooy que ne partenariat bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante FMI ak réewu Sénégal dinañ daal di continuer di ko daal di amal waaye ne duñ daal di continuer di ko daal di amal rek yem ci waaye ne dinañ ko gën a yokk daal di koy gën a ñoŋal daal di accompagner réewu Sénégal ci page sombre finance bu mu daal di dugg te guuta googee régime bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di précédé ñoom ñoo ko dugal ci réewu Sénégal. donc waa FMI jël nañ engagement ne dinañ daal di accompagner réewu Sénégal ci phase difficile finance bi nga xam ne moom la daal di toll. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.